loolu caxu yàlla la. Xalil ibnu Ahmad ak li mu amoon ci may ci tool ak kër ak alal ak jur ak ba muy dem jox na ko waa këram, waaye téereem bi ñuy wax kitaabul ayn dafa dem ba ci al-Layth ibnu al-Mudaffar mu donnale ko ko. te téere la rekk, te booba téere dañ koy bind ak loxo, kenn du ko muul, nga xam ni ci la coono yem. wante bi mu faatoo Layth ibnul Mudaffar jàng téere ba, ñu di ko wax kitaabul ayn, ci la ñu jëkk a defe dictionnaire ci suñu adduna bi. moom sax wax na ni du moo ko jëkke, waaye wax dëgg yàlla li ñu nii mooy moo ko jëkke ci addunay lislaam. waaye nee na ba mu jëkkee seen lu ni deme ci Hind la ko gise woon, Inde. moom mu ñëw tëral ko ci cadre l'islam tudde ko kitaabul ayn, muy benn téere bu nga xam ni wóor na ko ni mën na ko indi léegi lu ma 10 milliards ci alal. ndax naka la ko umaraaw yi ak salaatin yeeg muluk yeeg ñépp déggee, ñépp dañu yónnee kenn ku ne proposé prix bu nga xam ni jar na lu nekk pour jël téere ba. waaye fekk doon na le na ko al-Layth, imaamul Layth. imaamul Layth ba mu gisee téere ba moom it nattoom dikk, mooy waxatul ak nit, liggéeyatul, defatul dara ndax jàng téere ak yéem ko. ba soxnaam defe ni bopp bi dafa wëlbatiku. yàlla dogal bu la dee may yiw du ko def benn, ñu may ko ñaareel. moom imaamul Layth ñu may ko ñaareel, jabaru ñaareel boo xam ni tabarkalla moo gën a jekk aawo bi. mu faf boole ñaari jotadi jàng téere bi ak jotadi sëyt ñaareel bi. yàllaate mu génn, ba mu génnee ba dellu si gisatul téere ba. mu wax aawa bi ni ko boo ma joxee téere bi ma fase ñaareel bi. bi xool ka ni pat mu woo ñaari mag
ni leen dem leen ca fa sama ñaareel nekk ngeen wax ko ni ko jéggal naa ko ndax téere ñu dem ba fa ñaareel ba nekk ñu wax ko ba ñu dellu seeni ko famille ba d'accord na ci mu ni ndaw si indi téere bi bokk ndeke ndaw si lakk na téere ba ndeysaan li Xalil ibnu Ahmad doon daw yàlla indi na ko yooyu ay cax la waaw ay cax la yuy yàlla di wone ni nit dafa dagan waaye warul moom rekk moo war moom yàlla moo tax mu sañ yenn yi moo tax mu sañ yenn yi te léegi mu jëfandiku loo xam ne boo amoon kattan rek di nga fayu